mu woo moom yonent bi Umar ibn al-Khattab woo Ali ibn Abi Talib ni leen duma fi fekk Umar la fe fekk wante benn nit dana jóge Yaman ñëw fi na ngeen ko xool te mu ñaanal leen yàlla seetal loolu Umar ibn al-Khattab Ali ibn Abi Talib yonent bi di leen signaler nit ku war a ñëw jóge Yaman pour di leen ñaanal mu ni ko na mu tudd mu ni ko Uways al-Qarani mu ni ko nu mu mel mu ni ko boroom sikkim bu gudd la te mbagg yi dafa aju wàccul mu ni ko yére yi moo sol moo ko ràbbal boppam mu ni ko ceinture ba mu ca takk moo ko rawal boppam mu ni ko boppam it dafa bàyyi kawar gi wàcc sëq ba wàcc ma ni leen kooku Baay Faal yi war nañ ko def seen parent ak seen parents yépp ndax yonent bi mi ngi wane ni biir xeetam li ci ne ci xeetu yiw kenn xamul na mu toll ndax Uwaysu noonu la mel bi ko Sidna Umar gisee jooy na ndax daraja bi mu am ba yonent bi di ko signalé ak façon ba mu ko gisee muy sàmm gëléem ca xur ya tegul sax kaala ci boppam sol ndëlle raw ceinture takk ci ndiggam Sidna Umar tàllal loxoom mu ñaanal ko dénk ko Sayyiduna Ali tàllal loxoom mu ñaanal ko dénk ko pour woon la ni jaami yàlla yi yàlla am na ci lu nekk jaami yàlla yi yàlla am na ci lu nekk Sidna Umar ni ko lii rek moo doon sama yéene ni ko yow luy sa yéene mu ni ko sama yéene de paase na fa mu doon amee ndax bu ma sañoon ñañu rey ca Badar ca lay bokk taraw na ma ba noppi Sidna Umar dafa mujj rangoñam di génn ndax xam na ni dëgg la lool rekk mooy bëgg-bëggam bi Sidna Ali yu jëlee te am ay mook Muawiya te mu dégg ko def ni dëgg des na ba tey fekk Ali yoo ngi dund dëgg des na dem ànd ak ñi farak Ali ñuy léewtoo ci xew-xewu Siffin ba na songoo ba amee songoo ba juróom-ñetti junni ci asxaabu rasul dee nañu ci te ku ci nekk bu dee rey moroom ma allahu akbar lay wax seetal loolu ku ko sañ ku dul yàlla mu rëcc ca deewu ca jooy yu metti moom Uways bu mu ñibbee nag la dégg xaswatu Ruum mu fabu nag dem ca ba ca la dee su ko am bëgg-bëggam waaw dee ci jihaad fi sabilillah pour wax la ni yàlla am na façon nit bu nekk waaw
bu ko defee ormal ku ne ormal sa morom rekk moo fi des man de moom laa fi gis ku nekk ormal sa morom ndax nitu yàlla ka dañ ko ni lan moo di saada lan moo di bonheur ci kaw suuf mu ni ci ñett la tegu def yàlla ci sa xol fexe bu doo dégg safaan fexe bu doo gis safaan jeex na xamuloo ni soo dul dégg safaan doo gis safaan rekk lee nga am jàmm boo dul dégg safaan doo gis safaan léegi nga am